ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaahi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri manabaat Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. alhamdulillahi alkarim silminan ala tighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala tighali bi furudin wa sunan sakado li annahu qad saqani li watanin bihi nafa ma aqani wa qaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma hazzaba bi taxalli wa jarani fi ila al-ulumi wal fawzi bil amali bil ma'lumi summa salatu bi salamin tabi'a ala allazi qadiya an attabi'a ala allazi man bi muradi iqtada في السر والجري يكون مقتدى والذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القائر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب غيرك في الدار لا أهاب. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Touba ca kanam nooru daare ni ñu ngi leen di ziara di leen nuyoo fii ci CICES fi nga xam ne fi lañ fas yéene amale bis bu am solo bi nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ñaan mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wér noonu lañ ko ñaan la Alaaji Takko Mbacké ambassadeur Touba ca kanam nooru daare ni waaye itam di ziar bu baax a baax Serigne Abibulaay Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal mi jiite liggéeyu Touba ca kanam nooru daare ni naka noonu ñuy ziar bu baax a baax Serigne Abdoulaat Mbacké moom Serigne Abibu di jëwrunu Serigne Abibu Mbacké mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam nooru daare ni waaye di ziar bu baax a baax Badiane Bintu Mbacké mi nga xam ne mooy jëwrunu Soxnay Touba ca kanam nooru daare ni naka noonu ñu ziar bu baax a baax président Serigne Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam nooru daare ni ak mboolem administration wu Touba ca kanam nooru daare ni muy fukki commission ak ñett yi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu liggéey bi naka noonu ñu ngi ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiite ñaari corps yi contrôle yi nga xam ne mooy saytu liggéey Touba ca kanam nooru daare ni di ziar tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu diaspora bi muy commission relation extérieure ci teewaayu ku mel ni Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu Serigne Abo Bousso ak Serigne Mohamed Seck di nuyu nag mboolem waa Touba ca kanam nooru daare ni bi réew mi ak bitim réew tey nag ñu nekk fii ci CICES bis boo xam ne yàgg nañ ko waajal bis boo xam ne yàgg nañ ko xalaat mu yéene joo xam ne yàgg nañ ko am ngir lan am yéeney fu taalibe Serigne Touba nekk Touba ca kanam yegg si fa ngir ñu mën ci tàbbal seen ñaq weer wu dee ñaari téeméer loolu nag jàppoon nañ ko mu doon tey yemook gaaw fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2021 fii lañ ko war a amale tey nag nga xam ne lii war a am ci bis bi tàmbale nañ ko ci njàngum alquranul karim bi juróom-ñetti waxtu jotee tàmbale woon nañ ko sànq la kaamil bi yegg fi ñu toll ñu ngi ci wàllu animation ci wàllu xasaayit jàngkat yi war a ñëw kenn ku ci nekk barkeelu juróomi minute ba fukki minute bu ñu demee ba nga xam ne 2 heures jot na nag daañu waajal lii nga xam ne mooy waxtu bi buñ jullee ba noppi waajal bernde yi bu ñu demee ba 2h30 danañ waajal nag lu jëm ci wàllu mise en place bi mooy dalal gan ñi ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi 3h pile daañu tàmbali li nga xam ne moom mooy liggéey bi programme bi ni muy tëddee mooy Serigne Abdou Fatah Guèye moom moo njëkk a jël kaddu présenté dalal gan ñi waaye jaajëfal leen mu ànd nag ak benn jotaay bu ama am solo muy benn vidéo 13 minutes boo xam ne dina ko jàllale waaye ak lan teewaay ku mel ni Moustapha Grassi ci benn vidéo boo xam ne 5 minutes lay doon suñ ci wàccee kaddu googu nag ñu door a jébbal Serigne Saliou Diakhaté mi war a nekk modérateur ci thème bi ñu war a waxtaanee bi njëkk mooy ñu waxtaanee Touba ca kanam un modèle de développement communautaire loolu dinañ ciy def jotaay bu am solo kan moo koy def mooy Serigne Moustapha Grassi ak kan Serigne Bamba Diagne ñu war ci ànd nag ak soxna soo xam ne moom tamit ci wàllu liggéey bi
dina taxaw jàngat ban wàccuwaay la jigéen ñi am ci yoonu murit ak it nan la ñuy gën a jàppandale seen wàccuwaay ginnaaw bu ñu noppee ci loolu nag daañu jébbal kaddu gi su fekkee ki fi nekkal xalif général des mourides teew na wala ku mel ni Cheikh Bassirou Abdou Khadre wala yeneen gan yi nga xam ne mën nañ bàyyi ko ci këri diine yi daañu leen dalal ginnaaw bu loolu jàllee nag ci la ñu tënk kaddu gi jébbal ko Serigne Abiboulaye Mbacke moom Serigne Fallou mu jébbal ko Serigne Ablaat Mbacke moom Serigne Abibou mu wax ci kaddu Serigne bi soññiwaat mbooloo mi ndokkeel leen jaajëfal leen taxawu leen waaye ci biir waxtaan wi tam dina am commentaire professeur Djibi Diakhaté moom moo koy def waaye ak ku mel ni imam Cheikh Gueye moom tamit dina fi jël kaddu waaye ci biir programme bi nag daan ci ànd ak ku mel ni Alaaji Ablaye Mbaye peex ci soññee ak yaatal pas-pas ak pësteefu taalibe yi ngir jaayante bi nga xam ne lu Touba ci kanam moo ko may ñu fas ko yéene soññee kon daal loolu mooy li ñu tënk ci wàllu programme bi war ko doxal ànd ko ak mbokku taalibe yi ki nekkoon ci kaddu gi mbayteen bu Gàmbi pour la commission communication Touba ca kanam wasalaamualeykum wa rahmatullah wa innani ya barru ya karimu da'in wa an tukrika la arimu mundu dadatani ilayka ya mu'in inayatan minka ilayya litu'in faqum majuban ilayka minka bika alayka aw radidu anka mufawwidan musalliman ilayka أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجئت اليوم بخير منني وقدني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك القناة ay ca murit Touba ca kanam weer wi deena maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp